daw si leen gaaw yéena ko doon laaj accident yéexati ñàkk lay doon rombati réccu ak Nabdi Textile nouvelle arrivage jesner boo xamante ni bii bu mucc ayib la couleur boo bëgg am na ci yaay choisir ña nga nekk foofee nga xamante ni bii moo di cité SHS Golf Nord ak Nabdi Textile dangay sañcee ak xol bu neex jëlal sunu numéro téléphone gaaw 77 638 30 70 ak Nabdi Textile moo leen di ñaanal kóoru jàmm ak salaam. aouzu billah bismillah inna waliyallah wa ma tawfiqiya illa billah barkeb Serigne Saliou Mbacké. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mbokku jullit yi mbokku taalibe yi rawatina mbokk yi nga xam ne ñooy topp Daaray Nuuru Daarayni Xidma fu ñu fi mën a nekk rawatina seen jotaay bi di koor ak i ngëneelam saa bu waxtu wi jotee ngeen ci ànd ak seen mbokkum taalibe Cheikh Hizbou Thiam noo ngi leen di nuyoo jullit ak mbokkum jullitam di leen ñaanal jàmm ak tawfiix di jiital ci ñaan googu nuyoo bi ak Cheikh Mouhamadul Muntaqa di ko ñaanal suñu borom bi tabaraka wa taala mu yokk aw fanam lool te dolli wéram gi ba lépp lu mu naal fas ko yéene liggéeyal islam mu defee ko nu faw ko njortam ak njort ci mboolem jullit ñëpp noonu la ñu koy ñaanale itam kilifa diine yëpp yi nga xam ne ñoo dëkk ci réew mi di fas yéene dikkaat ak yéen rek ci seen jotaay bi nga xam ne moom lañ baaxoo di àndante ak yéen saa bu waxtu wi jotee waaye ñu ciy ànd ak suñu sponsor yi nga xam ne ñooy Quincaillerie Industrielle Dieng et Frères troisième Modou Mbacké Mara Nabdi Textile soxna Adja Asso mu mel ne ñoom la ñuy àndal comme sponsor di wax ni ñi ngi woo mboolem ñi nga xam ne bëgg nañoo jàllale seen ay mbir ci niñ bëggee mu gën caa fese rek incha allah bu ñu dégganteeg waa Nuuru Daarayni Xidma dana gën a jàppandi incha allah kon ñu ngi leen di siyaara bu baax di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax fas yéene ñëwaat ak yéen ci jataay bi tey nag dañuy daal di wax rek ne tomb bi du changé waaye dañuy wéyal rek saa su nekk ci di fàttale ak di fàttalente li nga xam ne mooy tax ñu mën a dund ci àdduna dund goo xam ne gu teey la dund goo xam ne gu dal la dund goo xam ne gu am njariñ lay doon loola nag day laaj di ko gëstu di ko jàng di ko xam ba noppi nag góorgóorlu ci di ko fàttalente ci suñu biir loolu moo waral jotaay yi saa su nekk muy am dana metti nag lool léeg-léeg ci jullit ñi ñenn ñi nga xam ne dañuy féete ci wàll googu bëgg lu baax bëggal jullit ñépp ñu aw ci yoon wi nga xam ne moo yoon wi gën a jub day jafe lool te loola li koy waral mooy suñu borom bi subhanahu wa taala day dogal saa boo xamee ni nit ki jóg na moo xam ci yonent yi la ko tàmbalee saa boo xamee ni yónni na yonent wala mu yónni nitu yàlla koo xam ne dafa ñëw ngir xamal nit ñi wala mu jubbanti leen teg leen ci yoonu yàlla suñu borom faaw mu boole kook ay noon yoo xam ne ñooy taxaw ci kanamam di ko opposé di dox ci diggante jaam bi ak lim bëgg muy ridwanullahi tabaraka wa taala muy ngërëmal yàlla ñooñee nag ñooy taxaw ngemb seen ay mbër di daganal loo xamante ne lu suñ borom xaraamal la di jàppalante ci ay wax yoo xam ni waxi neen la wax yu teguwul ci dëgg la waaye ñoom dañ koy rafetalante ak di ko taaralante loolu nekk doxalinu suñu borom bi subhanahu wa taala ci yonent yooyu nga xam ne yebaloon na leen ak képp koo xam ne doon nga xam-xam boobu nga xamante ne yonent yi bàyyi woon nañ ko fi doon woote bi nga xam ne yonent yi daanan ko woote di jëmale ci dëgg képp ku doon taxawaay boobu rek ci kaw suuf mbokk yi doxalinu yàlla boobu jëm ci yow. ñu ngi tuubaat bu baax ci dog-dog boobu mu mel ni bu ñu seetloo dañuy gis ne bu njëkkoon suñu borom bi subhanahu wa taala ay yonent la daan yónni ñuy ñëw di tàgget nit ñi di leen jubbanti di leen teg ci yoon di leen delloowaat kanat banu israila tasuxumul anbiya kullama xalaka nabi xalafahu nabi banu israil suñu borom dafa dogaloon ay yonent ñu daan taxaw seen ay mbir bu yonenti faatoo yàlla day indi beneen yonent bi yàlla yónnee yonent yàlla muhammad alayhi salaatu wasalaam nag mu nekk mujjug yonent cër boobu mu amee woon ak responsabilité bi nga xamante ne yonent yi dañ ko amee woon ci di taxawu nit ñi di leen woo ci lu baax di leen jàjj ci lépp loo xamante ne lu safaanoog mbaax la yàlla jël cër boobu jox ko xeetu yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam comme yonent du ñëwaat ci ginnaawam ñoom ñooy taxaw loolu kuntum xayra ummatin uxrijat linnaas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhawna anil munkar wa tu'minuna billah loolu moo tax yàlla wax ne kon ñoom ñoo gën ci xeet yi ndax ñoom la yàlla jox cër boobu rôle boobu ñoom ñoo koy joué moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñi ko topp ñëpp kon am nañ responsabilité ci maanaam di wootale ko ci lu baax ak ci dëgg gi mu nekkoon
xul haasihi sabili ad'u ila llahi ala basiratin ana wa man ittabaani mooy maanaam mission mooy doon woote di jëmee nit ñi ci dëgg teg ko ci xam-xam bu leer ak bu sell waaye mission boobu itam nee na daf ko bokk ak képp koo xamante ni gëm nga ko ca topp ko itam alayhi salaatu wasalaam képp koo xam ne gëm nga yonente bi topp ko jàppale ko ci liggéey boobu mu doon def am nga lu tolloog li nga ko jàppalee lu tolloog loolu ci xeex bi nga xamante ne noonu boobu dina ko jëmale ci yow ndax yàlla noonu boobu yonente yi la ko tàggataloon ku taxaw nag seen taxawaay ci seen ginnaaw donte taxawaay ba mënul yem waaye nag ci woote bi ak njàngale bi ak tasaare lu baax noon bi itam day wëlbatiku jublu ci yow lu tolloog loolu suñ borom subhanahu wa taala nag nee na naka jekk day defal bépp yonente boo xam ne yebal na ko noonu boo xam ne ci nit ñi ak jinne yi dañuy jàppalante di xelalante di jël loo xamante ne bii neen la di xool nuñ ko taarale rafetal ko ba nax nit ñi yóbbu leen ci loolu ngir mën leen a defee tegg leen ci li nga xamante ne ci la leen yonente yi di woo muy dëgg mooy taaral boobu nga xamante ni seytaane waxoon na ne la usayyinanna lahum fil ard tasyin boobu mooy maanaam rafetal ak taaral loo xam ne maanaam neen la rek njariñ nekku ca ñu nax la yow ba wan la ko ci façon boo xam ne da ngay jàpp ni lii daal ak mbaax la nga daat ci jàpp nax yu mel noonu nag seytaane ak gaay yëpp yi nga xamante ne maanaam ay gaayam lañ même xeex boobu la ñuy jël nax nit ñi ba teg leen ci loo xam ne seen njariñ nekku ca ngir mën leen a tegg ci yoon wi nga xamante ne mooy yoon wi gën a njub bu ko defee ñuy jàppalante ci loolu ak di mayante doole di jël ay wax yoo xam ne teguwul ci dëgg waaye dañ koy rafetal léeg-léeg tamit ci wàllu ay pas-pas lañ koy teg ak ay sentiment di ko naxe ñi nga xam ne li ci ëpp duñ jëfandikoo seen ay xel ndax maanaam nit ki am na benn faculté d'analyse bu ko suñ borom di jox boo xam ne bu ko mbir dikkalee war na mën a teey xoolaat dem wuti ji ay jumtuwaay yu ko may mu mën a analyser xool ba xam lii dëgg la wala du dëgg balaa mu ciy sóobu ndax léeg-léeg mbir nga sóobu ci sóobu goo xam ne bu fekkee càmbaroo ko woon ba sori ci ba nga sori ca biir bis boo demee ba mu leer la ni sax lii du dëgg day jafe ceew ngir nga mën a dellu ginnaaw ndax ngëm-ngëm moo mel noona moo tax kon balaa nga ciy dem balaa nga ciy sori ba mbir mi sori ceew di egg ceew fenn fi maanaam demal gëstu ji ko wut loo xamante ne di nga ci mën a sukkandiku mooy ay outils yoo xam ne da nga ci mën a sukkandiku mën a gëstu ba xam ndax lii dëgg la ndax mooy dëgg gi nga xamante ne moo tax moom la sa borom digal nga war cee nekk bu fekkee ne ni dem nga ba xam loolu nag nga soog a mën a jàpp soog ci mën a dugg te yàlla jox na la nag moo tax muy wax ne waaw moo tax suñu borom wax ne wala taxsu alaysa laka bi ilmu inna sama wal basara wal fuada kullu ulaika kana anu masula bul topp loo xamante ne amuloo ko xam-xam ndax nekkuloo nit ci hasard nii rek ki neen déedéet dangaa nekk nit yàlla gënale la ni dafa teral doomu aadama ndax daf la jox ay faculté yoo xam ne joxu ko keneen ku dul yow moo tax la yàlla jox ci responsabilité yow doomu aadama joxu ko mala yi yàlla jox na lay nopp jox la bët jox la xel ngir ngay xalaat nga man di xalaat bu baax di analyser waaye nit ñi ñëpp ci ñoom duñ def loolu te bu dee ci seen wàllu mbirum adduna la bu ñëwee di leen laaj seen alal wala seen mbirum dund dañuy dem seetlu ko gëstu ko képp kuñ xam na diw ñu woo la ne ndax diw xam nga ko ndax ku wóor la ndax mën na maa liggéey ak moom ndax mën naa jëflante ak moom ci nangam ba seen xel dal ñu soog a jëflante ak moom waaye bu dee diine la nag moom duñu jël mesures yu mel noona moo tax nax yi yomb lool ci wàllu diine noonu la ko suñ borom subhanahu wa taala waxee noonu boobu naka jekk dafay xeex dëkk ak képp koo xam ne dangaa nekk ci dëkk di ca woote di ca jëmale nit ñi képp koo xam ne ginnaaw yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dangaa taxaw ci li yonente bi alayhi salaam waxoon ñam àndaloon naan leen ballihu anni walaw aaya na ngeen jot li jële ci man li ngeen dégg ci man donte sax ak kàddu gu gàtt la ngeen dégg ko jàng ko takk ko jot li leen ma ko nit ñi ngir ñu mën koo dégg ndax yitte moom yonente bi mooy li ko yàlla waxoon ne yabal naa la ci doomu aadama yépp xul yaa ayyuhan naasu inni rasulullahi ilayhim jami'an wala ilaykum jami'an waaw kon noonu rek la mën a doxee waaw xul yaa ayyuhan naasu inni rasulillahi ilaykum jami'an kon moom mënut a dem ci nit ñëpp wax ak ñoom xeetam lay jox mission ñu dem waxalal ko nit ñi moo tax mu ni kon ballighu anni walaw aaya waaw mu ko ñi teewe ci yéen sama wax ji daal xam ko nan dem jottali ko ñi ko fekkewul loolu képp kon koo xamante ne góorgóorlu na ci di taxaw ci loolu dina am ci jàmmaarloog noonu boobu nga xamante ne mooy seytaane lu tolloog taxawaayam boobu te it ñi taxawee loolu ñooñu doon yonente bi alayhi salaatu salaam doon yonente yi itam ndax dafa waxoon ne yonente yi bàyyi wuñ fi alal ju ne ni donde xam-xam lañ fi bàyyi ci loolu lañ leen di donde itam mooy jël xam-xam bi di ko jàng góorgóorlu ci jëfe ko sa kam dalaay kartan daal di koy àggale ci jaami yàlla yi xamal leen ko yonente yi noonu lañ leen di donde ku leen dond nag ci mission boobu ak ci taxawaay boobu
dondu jafe-jafe yi ak natt yi nga xam ne itam yàlla doon na ko teg yonent yi kon loolu lu mat a bàyyi xel la. moo tax yonent bi alayhi salaam doon wax ci ñooñu nga xamante ne ñooy dond wooteem boobu ci ginnaawam di ko jàng nga xamante ne war nañ cee góorgóorlu bu baax ñi nga xamante ne dañuy soññee wala ñu war ay site di yaatal njàngale mi lu leen nit ñi mën a yàqal lu leen nit ñi mën a def ci ay gàllankoor bu mu tax ñu dellu ginnaaw mukk déedéet ndax mbir mi benn mbooloo la buy dox jaar ci yoon comme ni ko yàlla waxee ni dafa wax ne suñu borom dafa wax ni buñ tegoo ci yoon li dem am na koo xam ne bëggul ñu àgg fi ñu jëm léegi nag bu ko defee muy dem di jaxase lenn rek mu koy def di wane ay mbir ngir yàq di bind ay affaire di yàq te lépp lim ci jublu rek mooy maanaam lim ci bëgg mooy ñi nekk ci biir yoon wi di dem mu yàq seen xel fexe ba yëngal leen xool nu mu leen mën a capter seen attention dévier leen nag teggi leen ci yoon wi ngir ñu bañ a dem kon lan moo war a nekk taxawaay ñi nekk ci yoon boobu mooy gën a cramponné wu sax ci yoon woowu kut ne ci loolu comme ni ko suñu borom subhanahu wa ta'ala diglee lu am solo la kon da ngay gis loolu dama koy faral di wax lu ci baree bari nga xam ne da ngay seetlu fi ne nii koor gi ñu nekk maa ngi koy wax léegi ci sama dooru jotaay bi nga xam ne bariwaana ay caaxaan yoo xam ne ay foola wala ay série wala lu mel noona fi ne li ñuy yor ci ay sponsor wala nit ñi di leen seetaan di leen bàyyi xel ci télé yeeg yu mel noona du ci fekk diine ji ñi nga xamante ne dañuy ay émission yi nga xam dañ koy def di ko jëmale ci wàllu mbirum diine fi ne boo seetloo jotaay bi ñuy def bu duggee léegi ci YouTube bi daanaka ñi koy seetaan ñu boo ko dee xool masse bi yëpp duñ ko seetaan waaye boo xoolee ci kanam tuuti rek am na jotaay yi caaxaan yi am ci télé yi ci saasi rek bu duggee rek da ngay daal di gis ci diir bu néew ay junni nit a koy daal di teewlu balaa suba nga gis ñu ne ay téeméeri junni nit dañ koy mën a teewlu te pourtant lii moo ëpp solo lële moom noonu lay demee itam ci fànn yëpp sponsor yi foofu la ñuy ëppee nit ñi foofu la ñuy ëppee nit ca tam moo ne lii mooy leen ëppal njariñ waaye duñ ci bàyyi xel ci loolu nag mooy li may wax ne seytaane day daal di dugg nag ci biir di gàllankoor nag ñi nga xamante ne ñoo nekk ci yoon woowu ngir lan di leen jéem a décourager loo di leen jéem a delloo ginnaaw yéen li ngeen def nit ñi bàyyiwuñ ko xel kon man ngeen jëru ngeen ciy sonn jëru ngeen ci def seen yitte waaye bu mu la gàllankoor yow mi nga xamante ne yàlla rek moo tax ngay woote loolu lu ci mat a bàyyi xel fi ne gàllankoor yi nga xam ne day nekk ci nit ki nga xam ne dafa sóobu ci yoonu yàlla moo xam côté gu mu ko mën a defee nag moo xam kii dafa sóobu ci di yaatal njàngale yonent bi alayhi salaam wala dafa jóg bëgg a teg ci boppam ci yoon wi nga xamante ne si ni mooy yoon wi gën a jub maanaam jubbanti boppam tuub dellu ci yàlla moo xam ndaw la wala mag la rawatina nag ndaw li nga xam ne dafa toll ci bëgg a jubbanti boppam tegu ci yoon waaw nga xam dafa teel a xelu teel a gindeeku bëgg a tegu ci yoon bu ko fee seytaan léeg-léeg day def da lay jaara ci benn nit boo xam ne da nga koy jox cër bu rëy nga xam ne day yaakaar ni kii bu fa demee jaar ci moom bu dugalee ci moom ay wax bu la ko waxee dana la mën a soppeeku delloo la ginnaaw ci li nga nekk ndax wala nga gëm lam lay wax mu jaarale ko foofu nag mu wax la fekk na lim lay wax du dëgg maanaam du dëgg ji nga xam ne moom la yàlla bëgg mu nekk ñu nekk ci ñun nit ñi nga gëm loolu parce que diw moo ko wax loolu moo tax borom xam-xam yi dañuy wax ne na nga xam dëgg xam ña ca nekk waaye bul xam nit ñi xama ci ñoom dëgg déedéet mooy bul xam nit ñi di xool dëgg ci li ñu nekk ñoom nit ñi di ko xoole ci li ñu nekk ñun déedéet waaye da ngay xam dëgg pour xam li ci nekk moo tax yàlla nañu woon ihdina siratal mustaqim siratal lazina an'amta alayhim nañ ko ñaan nekk ci siratal mustaqim ba noppi soog caa ànd ak kun cee àndal nag waaye pas ànd ak nit ñi pour dem ci siratal mustaqim déedéet waaye siratal mustaqim na la ko yàlla wan ci ay tegtal ba nga xam ko koo ca fekkanteel na nga ànd ak moom moo tax mu jiital ihdina siratal mustaqim soog cee teg siratal lazina an'amta alayhim sinon soo ko deful al toppee ngay nekk yonente bi sallallahu alayhi wasallam doon wax ci ñooñu ne dina am ci xeetam kuréel goo xam ne dinañ wéy di des di sax ci dëgg gi nga xamante ne moom la doon woote nekk ci lu leen nit ñi mën a doyadal wala ñu jéem leen a néewal doole wala di leen déstabiliser du tee ñoom ñuy sax ci yoon woowu di nekk ci njub googu ba keroog mbirum yàlla day ñëw ci seen kaw muy loolu naka jekk na dina am ci kaw suuf ñoo xam ne ci loolu la ñuy nekk donte nag day metti léeg-léeg donte léeg-léeg day jafe lool ndax lu àdduna di gën a sori nit ñi di gën a sori njub li nga xamante ne yonent bi daf koy bàyyi woon topp ko itam day gën a jafe ndax nit ñi ñoo la ci dul bàyyi sax nag dem ba nit ki bu jógee ni man li may topp muy sama diine mooy jàng téere bi yàlla bi mu jox yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te képp ku jullit gëm ni lii ci yàlla la bàyyi ko jàng ko xam li ci nekk di ko jëfe jàng njub gi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekkoon di ci jàngal nit ñi di leen ci yar ma tënku ci loolu mu mel ni da ngaa def crime loolu doy waar la te Serigne Touba radiyallahu anhu daf noo waxoon ne moom de li mu nekk mooy jàngale
ak yeesal sunna yonent bi alayhi salaatu wasalaam loolu rek moo ko indi ci kaw suuf lil Mustafa nawaytuma yujaddidu sunnatul xaraar wa inni ahmadu kon loola beneen mbir la ñoo xam ne kon njub gi moom ak coono yi sëriñ bi kenn ku ne gis na ni bi mu ñëwee itam gis nga tolof yi mu am jafe-jafe yi ak gàllankoor yi tentation yi bàyyi ko fu ne di dal ci kawam noonu jamonoom ñëpp ñëw dal ci kawam la ko waraloon lépp mooy njubug yonente bi alayhi salaam gi mu indi woon yore ko téye ko te di ko yëkkati nag waxoon ni l'islam jii ma ñëw fekk mu sëngeem sëgg ci suuf danaa ko jàpp yëkkati ko ba mu ni sàng ca kaw ba ñëpp di ko séen waaw mooy yan ban yanoon xutbu ya ak abdaale ci att nun ko moo ko fob rawgaaya dëngañ di wéy te tawatul balaaya surul ixwaani la am ci aaya kon loola ku ci nekk itam ku mën a doon ci ñun ñi nga xamante ne itam dañoo ñëw ci ginnaaw sëriñ bi di topp njàngalem sëriñ bi bëgg lu baax faw ñu am suñ cër nag boo xam ne seytaan dee na ko jox suñ borom dana nu ko jox boole ñu ko seytaan ñu ànd ak moom ci loola moo xam nag fànn yépp dafa bari façon mën naa nekk ku mel ni am Cheikh Isbu nga xam ne léeg-léeg day jéem a góorgóorlu jéem a fàttali nit ñi njàngaleem ku tedd ki day daal di taxaw sa kanam moo xam ki nga xamante ni dam dafa mel ni ku mel ni Baye Jëwrin Moor nga xam ne jàmbaar la lool ci yaatal njàngaleem sëñ bi ci plateforme yépp moom it day daal di am ku ko seytaane booleel ci yenn éléments yi ki di ko gàllankoor ba njàngale moom mu ñuy def moom di ko jëmale ci diine day fexe na mu ko gàllankoore ba nit ñi duñ ci mën a jot loolu ay gàllankoor la ba pare nag wëlbatiku nag di la gaaral yow mi nga xam ne yaa nekk ci loola nga xam ne tey lu baree njuumte yu baree bari yoo xam ne mënees na koo jéggal ki nga xamante ne wala mënees na koo bañ a waxal ki nga xamante ne dafa nekk ci safaan yow mi nga xam ne da ngaa nekk ci di bëgg a baax yow moom loolu kenn du la ko jéggal moom loolu saytaane moo koy def ko ci xoli nit ñi itam mooy li ma wax sama benn xarit ma barki démb ma ne ko nit ñi fi ne nii léegi damay dugal statut sama WhatsApp gis ne presque lu mat ay 200 personnes wala ay 200 personnes yu manqué tuuti dañuy vi samay statut macha allah ñu néew nag daanaka lu mat 10 personnes wala 15 personnes ñooy revenir ñëwaat naa la sëñ bi li ngay def am na solo te damay gis nañu baree bari dañ koy lire di ci jariñu léeg-léeg nga gis koo xam ne day lire say statut sax ba jël ko copier ko defaat ko ci statut moom te du la wax yow mi ngi ko jëlee ci yow du la wax ne la lii am na solo waaye jant boo juumoon ba dugal ab safaan ci sa téléphone jour booba ci say statut jour booba ngay xam nit ñaa ngi lay bàyyi xel te moo ne bi ngay leen di wan lu baax di leen ko jàngal encouragé wul la ci loola fàttali góorgóorlu wul la jàjj la ci loola waaye nañuy def mooy di la toog di la seetaan waaye jant boo juumoon ba def safaan rek nga gis ne ñoom ñi seetaan bu doon 200 personnes la 200 yëpp dinañ la envoyé message ni la waa sëñ bi xanaa gisoo li nga dugal say statut bi kon loolu mbirum seytaane la kon yooyu yu mat a bàyyi xel la mbokk yi ci xam ni képp koo xam ni sóobu na yoonu yàlla bëgg lu baax ak nu mu ko mën a sóoboo rek na teel a xam ci boppam moom xam ni sóobu na yoon woo xam ni ay gàllankoor ak i pakk yu bari ñi ngi taxaw ci kanamam na ko waajal waaw na waajal loolu xam ni loolu faw dana dajeek ñoom faw dana bëreek ñoom waaye nag na xam ne na xam ne fa muy mujj rek mooy bu ko gëmee fa muy mujj rek mooy li suñ borom waxoon ne yàgg dëgg rek lay am yàgg yi tamit ndam rek lay am kon ku soobu yoon woo na nga xam ne da nga dajeeki nattu da nga dajeek lu nekk waaw da nga dajeek lu nekk waaye ngir lan ngir suñ borom bëgg laa dimbali rek mooy tax mu defal la tawfiix loolu gindi la nga mën a jaar ci yoon woowu waaw nga mën a jaar ci yoon woowu moo tax bindkat ba ni nattu jullit day dolli ay maqaamam baa muy wàññi ayibam ëllëg bisub xiyaama nattoo di kerkelaanu awliyaahu ku weddi laajal xayrul anbiya kon lu am solo la xam ne kenn ku nekk léeg-léeg suñ borom santaal li nga xam ne bëgg na la cee dimbali te mënoo jëf loo xam ne moo tax mu mën la caa dimbali wala mënoo jaamu lu tax nga mën a àgg ca daraja ji toll noona léegi lam koy remplacer nag moom borom subhanahu wa ta'ala mooy ay nattu mooy ay mbir waaw moo tax mu wax ne la nga xamante ne bëggal na ko xaritam ba wala soppeem ba ci ay ngëneel ak i darajaat te mënu koo jëf loole kat nattu lañ koy xaymaa kon lu am solo la kon nañu gën a góorgóorluwaat kenn ku nekk fànn boo nekk rek ci bëgg lu baax di yaatal lu baax lépp lu ci gàllankoor rek nga xam ne loola suñ borom waxoon na la ko laataa ngay sóobu bu ko defee boo ko xamee noonu rek lépp lu la gàllankoor dana woyof ci yow tooy ndax da ngay xam bëre bi lu metti pënd ba buuree da ngay xam ne dëgg gi ci yow rek lay mujjee ndam li ci yow rek lay mujjee ndax yàlla suñu borom subhanahu wa ta'ala yow rek ka lay àndal te yàlla ku mu àndal yaay daal
loola mënees na cee roy yonente bi alayhi salaam xool ko ci moom référence la ci mënees na cee roy itam sëriñ bi référence la ci ndax kenn ku ne gis na njëlbeenam waaye kenn ku ne itam gis na tey ji ak mujjam lu am solo la kon yàlla nañu yàlla defal dégg mbokk yi te defal nu topp tey nag dañoo xaw a tënku lool moo tax jataay bëggoon nañ mu gën a yaatu waaye dañoo xaw a tënku incha allah xam naa suba ci waxtu wi daañ ñëwaat ak yéen ci jataay yi incha allah rabbi di jaajëfal suñu sponsor officiel quincaillerie industrielle Dieng et frères 3e Modou Mbacké Mar Nabdi Textile soxna Adja Su ak mbooleem sponsor yi nga xam ne ñu ngi ci biir kër gi sant nañ ñëpp gërëm leen ba suba incha allah ci waxtu wi. bu ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne mën ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni benn information du leen rëcc incha allah jërë ngeen jëf.